Rewmi 24 TV. waaw asalaamaaleykum waa Pastef 2018 waaw Bergamo ngi préparé de suba la 3 de suba la fii ci Bergamo waaw ñu ngi ñaan message bi ñu jàllale ko rek mboolem ku yor mbokk bu mën a jege si fi nga jéem mu yëg ko waaye ñoo ngi jërëjëfal patriote yëpp ñu ngi nii di préparé bagage yi préparé bis bi waaw préparé initiative campagne électorale bu Bassirou Diomaye Faye 2024 fii ci Bergamo suba la incha allah waaw bu ko kenn tardé ñoo ngi jërëjëfal ñëpp merci. mi ngoo ko kon suba ci 3 février 2024 bi mu mel ne narul yomb benn yoon ndax fi mu toll nii askan bi yëpp rek ñi ngi wàcc bile campagne suba ci samedi bi bu minuit jotee rek ci lay daal di commencé mu mel ne kon fi mu toll nii waa Pastef fii ci Sénégal ak fële ci diaspora bi ñëpp rek ñi ngi waajal bile campagne ngir rek candidat Bassirou Diomaye Faye bi nga xamee ne jamono yi ma nga ca prison bu Cap Manuel ñu daal rek mën a battre campagne bi ngir rek mën a am ndam bu rëy ci premier tour 25 février bi ñu jëm mu mel ne kon narul yomb benn yoon ñëpp rek taxaw booloo ngir rek mën a dooleel candidat Ousmane Sonko bi di Bassirou Diomaye Faye